Nous, ni nga xamanteni ñoy coalition Bankas bi bokku ci coalition Benno Bokk Yaakar élargi à la majorité présidentielle dañu manifester dañuy jaal d'abord dañuy joxe suñu jaal ci li nga xamanteni moy accident bu metti bi fi am fi ci Sikilo nek ci département de Kaffi ñuy jaal li nga xamanteni ni ñoo ci jotta ñak seen bakkan di wax ne ñi nga xamanteni ñoo ci blessé ñu ñaan suñu borom yëkëti leen ci jamm ak salaam. Di rafetlu nak li nga xamanteni bi jeeyi ji amé président de la république dafa jog ci sasse sasse dal di daw andak ñi nga xamni ñom la wala andal dem ba fa nga xamni fofu lañuy wax Sikilo pour massaw ñi nga xamanteni ño bokkon ci accident bi mais également mu ñom taxaw assister ñi nga xamni ño ci bokk bu baaxa baax waye ci bir lool ñuy gëreum président de la république di rafetlu limu def parce que tabax bu muccu ay bu amul won kon dina gëna metti ci ñi nga xamanteni ño fa nek amul ay metti ñu koy gëreum bu baaxa baax ci limu jël ñetti fan jaglel ko ñi nga xamanteni moy nation sénégalaise bi massawulen bokkom ñom naqal ñu and ak mom ci lool and ak suñu ministre Amadou Mansour Faye mi nga xamni moy ministre des transports terrestres di jaalé képp ko xamanteni am nga ko ci ñak di and ak ñom bu baaxa baax waye nak ci bir lolou ñu gis ni dafa am ñu ci profitu jaar ci lolou commencé di khas Mansour Faye di wax Mansour Faye naka sudul nonu te lu nga xamanteni moy puna bu kërëw lan mo ci yoonu Mansour Faye mais nak ñukoy def ñepp xam nañ ni ay politiciens encadré pour fexé ba nga xamanteni lan moy askan bi ñu nax leen ci lolou lolou nak ñun coalition Benno Bokk Yaakar élargi à la présidence à la majorité présidentielle dañu taxaw tém ba képp ko xamanteni yëkëti nga ay tuum yo xamni téggo ko ci dëkk téggo ko ci yoon loolu pour nax askanu sénégalais yi ñu taxaw defante ko ñoom ba mu sax sam lolou nak wala parce que Mansour Faye doomu na da fi nek di def lu baax di liggéey dëkk bi ba nit ñi nga xamanteni ñoo di woon deet sax nenañu waaw ndax ñepp gis nañu xar kanamu Sayel yu nu mu changé kon ñun taxaw nañu nak ne jatt nañu na fa ci muy jeune muy femme muy CCR muy adulte ñepp taxaw nañu képp ko xamanteni yëkëti nga lo xamanteni wax na ka maasu ci ndul nonu ñu fekk ci la defante ko yeen ba mu sax parce que nak du yag mu ba fen man dëkk deug gogou la taxawé ndax jambar na té nak Mansour je prends en témoin monsieur Lamine Diaye il est un membre fondateur de la BR bari na ci lo xamanteni ci biir Sénégal mo fa tek parti kon il est légitime légitimité ken dootu ko natap né fi ci Sénégal kon ñuy wax ñi nga xamanteni dañoo laqatu ci ginaaw ay xat ak fo mëna bok ya xam activiste en cagoulé ya xam politicien politicien bo xamanteni ni tu es en perte de vitesse lepp lo yëkëté ci di ay tour té ko ko ci dëgg luddul wax lu la neex di profito ci li nga xamni moy metti xolu sénégalais yi pour yaq deru Mansour ñu wax la né ñun ñoo ngi taxaw dem lepp lu ngeen bax ñu daal ko guerre defante ko yéen lo sax sax